ndawi réew mi askan wi leen di fal ci diiru juróomi at ngir ñu tënk doxinu réew mi ak saytu ni nguur gi di doxe. lii ab tënk la ci ni kuréel gi di doxe. njaatige gu mag gi moo ne ca bopp moo war a jaarale mbir yi ci yoon, am na sañ-sañ sax woo takk der yi bu yaakaaree ne jar na ko. mooy saytu koom gi kuréel gi am, mooy tabb njiitu takk der yi aar njiitu réew te mooy uutu njiitu réew mi su ko jaree. ndawi réew itam amaan nañu geneen kuréel bu ñuy falante ci seen biir. bépp ndawu réew mën nga caa bindu, waaye ki ëpp ay baat moom mooy falu. ndawi réew yi bokk ci kuréel googu li ministre yi di am yépp ñoom itam dañ koy am. ñetteelu kuréel gi mooy ñi jiite mbooloo ci biir pencum ndawu réew mi. njaatige pencum ndawu réew mi dafay teewee ndaje kuréel googu. ñoom ñooy tëral li ndawi réew mi war a waxtaane. su réeroo amee ci biir mbooloo itam ñoom ñoo koy àtte. ngir tënk, mën nañoo wax ne ñii ñépp nag askan wi la ñuy liggéeyal te suñu juumee askan wi leen war a jubbanti.